dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. bis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bis bii yàlla xamal na ma ni képp koo xam ni woor nga ko sunu boroom dina xool bàkkaar yi nga def ci at mi nga génn mu jéggal la ko mu xool bàkkaaru at mi ngay dugg mu jéggal la ko ñu war a woor bari na de at mii nu génn benn bis boo xam ni Seyduna Muhammad nee na képp koo xam ni woor nga ko yàlla dana xool at mii nga weesu 2023 bii nga génn bàkkaar yi nga ko ci tooñ mu effacé yépp xool 2025 bii nga dëkkmal bàkkaar yi nga ci nar a def te defagoo ko mu effacé la ko ci benn bis boo woor déedéet du laylatul qadri du bisu gàmmu du kazu rajab waaye daal képp koo xam ni woor nga ko yàlla dana la jéggal bàkkaaru at mi nga génn li nga ci def ci ay bàkkaar yépp yàlla dala koy baal mu xool at mi ngay dugg calculu moom sunu borom parce que yàlla xam na li weesu xam na li ñëwagul moom sunu borom mu xool bàkkaaru at mi ngay dugg mu baal la ko ñu ne yonent bi bis boobu war naa màgg de ñu ne Seyduna Muhammad ban bis la mu ne bis boobu mooy yawmu Arafa bisu Arafa yow mi demul Makka am nga 1000 sens parce que waa Makka duñ woor ñi nekk Makka duñu woor taxawaayu Arafa wala boog obligé wuñ leen pour ñu woor ko yow mi demul Makka yow la ñu envoyé bonus bii pour nga profitoo ci mooy bis bi waa Makka di def seen taxawaayu Arafa yonent bi nee na boo ko wooree yow mi nekk Sénégal yàlla dana la baal bakkaaru at mi nga génn ak bi ngay dugg yonent bi moo ko wax siyaamu yawmu Arafa woor bisu Arafa ñu ne waaw mu ni ahtasiba ala allahi an yukaffira alsanata allati qablahu wassanata allati baadahu Seyduna Muhammad nee na képp ko woor bisu Arafa yàlla dana la jéggal bàkkaaru at mi nga génn at mi ngay dugg waxuma la at mi ngay dugg mais at mi nga génn rek li nga ci ruube ci ay bàkkaar allahu akbar xamoo ni li yàlla waxoon Seyduna Muhammad ni ko maa bind safara mais bëgguma nit ñi dem ci billahi wal kitaabi yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bu sañoon ku bokk ci xeetam dem aljana moom yonent bi cofeel bi mu am ci xeetam amul benn yonent bu ko am ci xeetam tax yàlla ni laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum